asalaamaaleykum na ngeen def yéen ngi jàmm Assane foog naa ne ba nga waree woote dialogue yàgg na de fi mu toll nii yaakaar naa bu fekkoon dialogue bi ab dat la pour man dat ba weesu na soxna Sénégal yi soxla noonu ko de def dialogue ngeen waxtaan ko seen biir maanaam dialogue bi nag amul kii APR la amul kii Pastef la amul kii PDF la amul fenn na ñëpp maase taxaw waxtaane te xam ne fi mu toll réew mi soxla nag fi mu toll moom réew mi wallaay asim soxla na waxtaan ñun ñëpp ko bëgg fi ne nii muy ki nekk ci kujje politique gi ki nekk ci pouvoir bi ak ñun peuple bi ñëpp soxla nañ ndax réew mi fi mu toll nii ci ñëpp la mel. man ki Assane dama lay laaj léegi ñi nga xam ne ndoroo daaw léegi nu ñuy def ñoom dañuy ñëw bokk ci dialogue bi ñaare ba dégg naa la nga ne Assane yow Assane yaa ko wax nga ne buñ jël lépp bàyyi ko politiciens yi waaw bàyyiwuñ ko politiciens yi ñun kay dañuy toog di déglu rek man ki li ma bëgg ngeen invité ma ca dialogue ba ma ñëw réegu toog wax li ma naqari ci réew mi ak li ma bëgg ci réew mi am naa xalaat te sénégalais la te doomi réew mi la dialogue bi noo agsiagut waxtaan wu ne xaj na ci balaa ñu ci egg ndax su ma juumut tey nii la 2 mai te le 28 la ko président bi woote kon képp koo xam ne sénégalais nga képp koo xam ne sax da ngaa dawoon su la neexee mën ngaa ñëw bokk ci dialogue bi wax sa xalaat ak li la naqari ci réew mi dialogue moom buñ ko wootee ñun ñëpp ko bokk ñun ñëpp la dialogue mooy paayo comme par exemple borom kër gu yor kër moo ki rakkam ñu dem ba kër gi am problème ñu woote suñ biir toog waxtaane pour kër gi normalaat suñ tooni nag réew mi la ñuy dajalewaat pour waxtaanaat pour réew mi tegaat ci yoon dialogue bi nag bu jàllee na ñun ñëpp nekk si jàmm dëkk bi dox xaalis bi di am fi mu toon dëkk bi dara doxut lépp a taxaw Ousseynou waxaale loolu dégg nga waxaale ko Assane jërëjëf thank you